japp nañ ni ci jamono ji nga xamante nak mom la ko liggéey mbassu coronavirus am lu bari lo xamante nak waral nako ci ay jafé jafé ak jixi jaax ci dundinako askan wi téwul jitu réew mi man nak liggéey lu ñu mëna tek geut ci réew bu Mauritanie ñu jall ci tolway mbassu coronavirus bi nak demb nak ci diber gi ñu gis né réew bu Mauritanie wañé na lu tollu juroomi doom adam yo xamanté nak faatu nañu ci mbass mi lu tollu ci danaka lu jégué ñetti témèr ñaat témèr ak juroom ñett fuk ak ñaari doom adam jot nañu ci mbass mi nak nonu itam kon leral nañu itam ci jannu bu ñu defon ak taskatu xibaax yi ne lu tollu ci témèr ak juroom ñaar fuk ak juroom ñetti doom adam wër nañu ci mbass mi nak demb ñu dessandi batay ci lu aju ci mbass mi ak li ñu aju ci li nga xam moy wax ñakku gi jamono ji xamle nañu ne réew bu Mauritanie nak demb rek fexena ba ñi nga xam ñak lu tollu ci jooni doomu adama yo xamantene nak kon jot nañu seen ñakku gu jëk waye itam lu jégué fanwéri doomu adama yo xamantene nak jot nañu seen ñaarelu ñakku lolu nak itam doleku ci ak lim gu tollu ci fanwéri doomu adama yo xamanteni nak jamono ji dalal nañ len ci l'hôpital yi ndax senep wergeram dafa jéggi dayo ñu fekki nak juroom benni doomu adama ya fa néwon ñu tollu rek ci juroom ñeen fukki doomu adama yo xam jamono ji ñoo teud ci lalu l'hôpital yi ci lu aju ci walu ñakku gi nak demb réew bu Mauritanie nanguna nak ci sen ak natangu réew yu état réew bu États-Unis kon limgu takku ci ay ñakku yo xamete nak ñinga bayé ko ci réew bu États-Unis nak demb nak lañu ko waccé fi ci aéroport international ci téwayup jitu réew ci téwayup jëwruñu bi dañ ko walu pour géram Sidi Oul Zahaf ak ambassadeur réew bu États-Unis bi yabal ci fi ci réew mi mudi nak ap ñakku bo xamni ñu bayé ko ci mbotay bi nga xamete nak réew bu Mauritanie bokk na ci ñukoy wax COVAX di mbotay bo xamete nak kon ay réew yu bari ñoo ci ëmbu ngir man rek kon dimbalante ci li nga xamne mo aju ci walup ñakku gi batay ñu descendi ñew ci centre yi nga xamne nak fala askan wi di ñakko demb itam defo nañ fa doxantu gis nañ ni ne ñakku gi ci li nga xamne nak xamle nañ ko nenañu nak kon nit ñangi ke ñakku si bu baaxa baax ci li nga xamne leral nañ ko ci ay diwan yu wuté buñu ko mengalé ak bës yu jëkki jamono ji gis nañ ni ne ñettelu vague bi bu mu ko doré batay ñu bari nak ñi ngi ñew di ñakku si ak doolé ngir rekone mëna dimbali ak jëwruñ ji ci jafé jafé nga xamanteni nak japp nañ ni mom lañuy dundu mu aju ci mbassu coronavirus bi keurup liggey kay nguur gi nga xamanteni nak ñom lañu denkon ñu daan amal li nga xam lañu wax topato godron yi ñukoy wax NR ñu len di wax NR ñom nak batay ñi ngi ko woyele li nga xamne kon moy sen taxaway ngir rek kon xaar li nga xamne mom moy digle yi nga xamne nak mom len jitu rew bi digalon ci ba moy falu ne bu falo dina lijeenti li nga xamne moy sen jafé jafé yi nga xamne nak mom ñuy jankontel ci bir liggey kat mom la liggey kat doon jankontel ci bir keur gogle jaarale won ko nak ci directeur bu cabinet lolou nak ñom liggey kat yi di daldi di yone rek pataxal bu jëm ci jitu rew mi mom Mohamed Cheikhoul Ghazouani ene nak seen yaakar gogle batay tasul ñi xarandi kon mu joxe rek ndigal ngir ñu man leen lijeenti ñom ñi nga xamete nak ñu doon liggey ci kër go nga xamne mom lañuy wax NR niñ ko jundewon ci bopok xibaax yi bu rup Maroc mom Mohamed Cisse mi ngi wo nak rew bu Algérie ngir ñu ñew ñu andando rek liggéey jéggi li nga xamné moy wuté yi amone ci sénap digënté bobu batay ci digënté ci jaar jaaru pa ñaari réew yi waye ñu fexé ba ubbi waat li nga xamné moy sén digënté digi manam sén frontière nonu nak mom bu rup Maroc di xamlé loolu lé ci fatlikou bëss bi nga xamanteni nak ci lañ ko falon mu tollo ak ñaar fuk ak ñaar fuk ak ñaarelu at ci bu mu newé ci bopou réew bu Maroc muy wo nak réew bu Algérie ngir ñu taxaw ci gëna
sokal yi nga xamné moy jëflanté digënté ñaari réew yu ak mboko gi nga xamné mo am ci CNP digënté ñu fexé nak ba wuté yi ñu daldi ko rek kon djéggi ba mëna rek andando ligéyat ñu jéxlé xibaar yi ci réew bu Palestine fofu nak ñi nga xamné ñoy mbotaay bi ñi wax Hamas di mbotaay ba mbotaay islamique bay fipp fofu la ci réew bu Palestine ñom nak jamono ji ñi ngi gëreum réew Algérie ci taxaway bi nga xamanteni nak amna ko ci fi nga xamne mu yox mbotaay Afrique lank nak ne du jëflante ak réew bu Israël bi nga xamanteni nak mu ñu bëgg dalal ci mbotaay bu réew bu Afrique non nak Hamas di wané rek li nga xamne moy seen mbékté ci taxaway bi nga xamanteni nak réew bu Algérie amna ko fas yene ci yobale ñe yeneen ak réew ngir rek ñu daldi dakk réew bu Israël ci mbotaay bu Afrique bi nga xamanteni nak mom lañ ci fasiyene bolé lolu nak ñu gis né jamono ji amna ci ay réew yo xamanteni nak daldi nañ ko lank lu ci melni réew bu Afrique du Sud way ñu gis né nak yeneen ak réew yu bëgg ci Afrique ñom nangu nañu nak ngir Israël daldi rek ap doon nak itam après bo xamanteni dañ koy bolé rek ci réew yi nga xamanteni jamono ji dañuy liggéey ak mbotaay bu Afrique mbokk yi li leen indi lon ci xibaar ñu fatale leen li gënon fa ci bokk xibaar a parti kay père don nañu nak sargal jitu réew bu Mauritanie ci liggéey bi nga xamanteni nak amal nako ci biiru ko ñaari at ginaaw biñ ko falé nak ci bokku réew mi lolu nak ñu gisé itam amna wuté sax ci biir askan wi am ñu japp ni batay nak jitu réew bu liggéeyam dafa dess dina ñëw ci tollu ay mbass mi lu tollu ci juroomi doomu adama ñoo faatu nak demb ci diwer ji lu jégué ñett téwu doomu adama jox nañu ci mbass mi nak demb itam réew bu Mauritanie nanguna ay limbu takku ci ay dose ñepp yo xamanteni nak mu ngi baye ko ci fi bu États-Unis ci téwa yu fa jëru ji dañ ko wër gi ram ak ñam ambassadeur bu Amérique bu ru ko Maroc mu ngi won ak réew bu Algérie ngir ñu andalo liggéey jéeg bi wuté nga xamanteni nak mo amon ci sénat digënté té nak do ubbi waat dig bi ci digënté ñaari réew yi lool nak bëgg doon ko xamné ci bëss bi nga xamné ci lañuy fatali bëss bi ñu ko falé won ci bopp réew bu Maroc mbokki xar di jeur lañ jëf li lañ indi lon ci xibaar fatali leen ne leen mën nga ne sétane ak xibaar yak yeneen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipango Facebook bi ngeen di faral di jann ak mom ci écran bi ñala leen jam di ko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leneen ci xibaar.